déet gis nga loolu kay li ma la ci mën a wax ci béy boobu nga wax dana tax ma am lu ma la wax gis nga sëriñ bi sëñ Tuubaa moom pas-pas la ak kóolute ngëm digganteem ak yàlla la xel mënta li jëndi xam-xam àggu ca gis nga la ma waxoon ni yaquudu lii maa laa yaraahu xaalimu walaysa tanhu humuril masalimu yàlla damaa womatal ay yëf yoo xam ni borom xam-xam bu jàng ba xam bu xoolee sax du ko gis ca lam xam ndax loola lu nuy jàng ci benn téere lu nuy gëm la lu la yàlla yi dimbalee la gis nga bayit bi nga wax ci siftul la si sha al ilahu wal ilah yashau ma shi'tu bila dun wala xam ne murid yépp koy wax lu ma soob yàlla lu soob yàlla soob ma ci lu dul benn lool lu caage ne pop dina tax ma wax la tey benn bayit ci sëriñ bi ci diggam ak yàlla walla coobare ji mu doon ci coobare yàlla lii nag man ca kaw laa jëm murid ya ca kaw murid yi nga xam ne ñoo nekk ci suuf nag ndax ay dimension la ak ñi ne ci digg bi mën nam noo xaar te ci kaw laa jëm gis nga sëriñ bi am na lu wax ci ngir nga xam ne mooy coobare yàlla Sëriñ Tuubaa mu moroom nee na yàlla bi muy sàkk mbir yi di amal lépp ci kunam nga na yàlla sàkk lépp lu am te ci kun fa yakunam gi ci la dogalee lépp wa xalaqa kulla shay'in fa qaddarahu taqdiran allahu xaaliqu kulli shay'in fahdiruhu wa huwa ala kulli shay'in wakiil kon yàlla moom moo sàkk lépp te dafa wax ni innama amruhu isa arada shay'an ay yaqula lahu kun fa yakun fa subhanallahi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un huwa allati yuhyi wa yumiit fa isa qada amran fa innama yaqulu lahu kun fa yakun kon kun gi ci la dogale lépp la am Sëriñ Tuubaa nee na yàlla bi muy dogal mbir yi dafa wax ci alxuraan ni maa sàkk lu ma soob sàkke ko nu ma soob bi ma sàkkee ñi ma soob ñépp ku ne ma sàkkal la ma soob amu ci kenn koo xam ne damaa dox ci sa coobare wa rabbuka yaxluqu maa yashaa'u wa yaxtaar maa kaana lahumul xiyaratu min amrihim subhaanallahi wa taala amma yushrikuun kon yàlla bind lu ko soob bind ko nu mu ko soobee bind ñi ko soob ñépp ku ne mu defal la ko soob amu ci kenn koo xam ne am nga ca tànneef Sëriñ Tuubaa neen bi yàllay dogal mbir yi ci kunam nga def ne ma kobas fu mu newoon nag man koy kobas beneen mbir la ne ma kat daa am coobare ju ma la bëgg a may muy jagle mooy may sàkk lépp lu ma soob sàkke ko nu ma soobee defe ko nu ma soobee yow nag damaa bëgg nga wax lépp lu la soob ci man ma bindal la loolu maanaam yow lépp lu la soob ci man loolee wax ma ko ma sàkk loolee nam la soobee ci kun gi doo ko sàkk nag lu ma soob nu ma soobee si mbir bind loolu xalaxalii maa shi'tu minhu bikuni xasamani min darari kulli mumkini te information la xalaxalii sàkkal na ma mooy bindal na ma maa lépp loo xam ne shi'tu soob na ma minhu ca moom la ma soob ci moom lépp la ma bindal bikuni ci kunam nga doo ko wax ne xasamani min darari kulli mumkini mu teel na ma ci loolu bépp mi def moo tax Sëriñ Tuubaa diggam ak yàlla amul ko ko xam moo tax coobaree yàlla la lu nuy gëm la loolu nag ca kaw la ne xam naa bu jot amoon wala temps dina laaj saraako ba waa suuf mën koo dégg waaye waa suuf nan xaar rek xam naa tey saraako yi fi xat na dañoo jàpp waaye Sëriñ Tuubaa boobu diggam ak yàlla kenn xamu ci